septembre nag ci la passation de service ba amee woon fii waaw à 17h sëñ Mansour borom daara ji ñëw alxaaji Abdoul Aziz a ngi dund sëñ Mansour mi war a jël xilaafa gi mi ngi dund rarement lay am ci xilaafa mu wooye ko turam yu rëy yem ko wooye ba ci bushraakum ne ko na nga kontaan te na nga triste xad wul liitum ca dëgg-dëgg attribué nañ la sirral xilaafati secret xilaafa Cheikh Ahmad Tidiane sëñ Mansour dem góor gi nekk en difficulté respiratoire ndeysaan médecins yi ñëw jéem mënuñu dara ñu ne dañ koy yóbbu fii ci néegam bii la tëdd mu ne leen déedéet anam maam Ousmane ne waxal docteur bi na ma bàyyeeg yàlla waay nañ ma bàyyeeg rasulullah professeur Moustapha Sow ne ko waaw sa wàll la waaye daal ñun suñu wàll mooy ñu jël la yóbbu la hôpital mu ne ko jël leen seen wàll waaye yàlla dina jël wàllam de boobu moom xam na li mu xam ñu yóbbu hôpital mu nekk ba 2 jours am yooyu le waaye nekkin bu yéeme waxtu wee ñu ko dul may waaye daal samedi ca guddi ci wàllu 11h et quelque maa ngi ñëw fekk mi ngi nekk sous masque oxygène ak sous perfusion di ko tàggu téye loxo bi foon njëbi mu ne ma kooku ma ne papa man la maam Ousmane di nga wér di nga gudd fan incha allah mu ngi déedéet mi ngi bës sama loxo nag ñaanal ma rek ma nekk taalibe cheikh ak sopp rasulullah mahabbatu rasul di ko wax noonu ba dënn bi xaw a yëngu médecin bi ne ma nii baaxul ci moom daf koy agité gars yi nga dem ba suba waaye tabarakallah ñu dem rek ci suba ga dimanche am boobule ñépp xëy rek kenn mënu la wax ne man mii maa assisté góor gi bi muy génn àddina waaye ba kenn mënu ko wax ndax moom dafa doon ñaan yàlla seeyar ruuxam ci ruuxu rasulullah daan na ko wax fanam yu mujj yooyu léeg-léeg ma yaa ruuxu zuubi bil habibi sababatan waay sama ruu gi bul dem de bul dee na nga seey ci ruuxu rasulullah bil habibi sama soppe bi waay bil mawti taxya saadatul abrar ndekete yoo ci dee ci lay dundaate nitu yàlla yi ndeke les grands messieurs bala ñu naan ñu ngi dund rek mooy ba te ñu deewee yaa ruuxu waay ruu yow lay waxal de yaa ruuxu xaabal kaw na addina jeex na ci man wa badal habibu mu apparaître sama kanam wala mu ne temm ci suma kanam wa bada mu ne temm alhabibu sama soppe bi wa zalat ñu dindi al astar voile yi kon nag Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ngoog di wal karam nga def ko nag ci sa sellu nga neel gi ak sa mbaax gi ak sa tab bi innaka waliyu zalika wal qadiru yow alayhi rek a méngoo loolu yaa ko mën a def yàlla na nga ko def allahumma inna nasaluka alsalamata wannajata amin من سوء الخاتمة وسوء المنقلب وكآبة المنظر في المال والأهل والأولاد اللهم آمين ومن قصر العمر وموت الفجأة وميتة السوء وسكتة القلب وسيء الأدواء والداء العضال والأمراض المخوفة الفتاكة ما تبرأ منها وما لا تبرأ ما نعلم منها وما لا نعلم وسوء الظن بك وبعبادك والوساوس والخواطر الشيطانية والشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب والآثام والمعاصي المعوقة للعبد عن الوصول إلى مولاه والمرض والموت في السفر والكوارث الجوية والبرية والبحرية اللهم احفظ المسافرين منا والمقيمين بمحض الفضل والجود والكرم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ولا تجعل اللهم هذا اللقاء الأخوي في بيتك الكريم هذا آخر لقاء وآخر جلسة وآخر وعد وآخر بدع بنا بمحض الفضل والجود والكرم إنك ولي ذلك والقادر عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه مفتاح سر العالمين من العدم إلى الوجود الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلاة تغفر لنا بها ذنوبنا وتستر بها عيوبنا وتقضي حوائجنا وحوائج المسلمين وتطيل بها أعمارنا وتفتح لنا بها أبواب الأرزاق والخيرات والبركات وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.